La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Modu yaa je ñibbil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Modu yaa je ñibbil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Mamada kase maabo ada ko re mu teexe. Mamada kase maabo ada ko re mu teexe. Modu yaa jee ñibbil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Mamada kase maabo ada ko re mu teexe. La ilaha رجونا إلى النار فال لجنات كوثرة شريف كريم عند توبة وكوثرة يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمن الحياة وجور الكوثر آمين للمصطفى الذي ترى ثم صلاة وسلام على رسول الله yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki Baay Faal yi di mu digalal Sëriñ Amdi Xadi Fall yàlla na fi yàgg tànd ko wér ak rakam yëpp ak mboolem ñi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi fii ci Thiès kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii ci Madina Fall ci ndigalal Sëriñ Amdi Xadi Fall nga xamante ni bii kii ma feggool ci sama wetu càmmuñ mooy général di jëwriñu liggéey bii nga xamante ne bii ci ndigalal Sëriñ Amdi Xadi Fall doon alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak kan Sëriñ Basiru Sey di wëlëre ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne biir réew mi ak bitim réew fa ci nit mën a nekk ñoo ngi lay tàllal loxo te di la ñaanal jàmm sunu kàddu gi yàlla la fekk ci jàmm waaye nag di ci ndigalal sëriñ bi di joxe soññee fu waay nekk nga bàyyi xel liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi ab Baay Fall amul dul ndigal ku ndigal taxa naaje boo jugee dabe te ndigal laa ngi njëriñ laa ngi saa yu ndigal jugee njëriñ jóg na Sëriñ Amdi Xadi wax ni kër Cheikh Ibrahima Fall gii nañu ko daaral ba mu dëppoo ak borom looloo tax nag ñu jël liggéey bi ànd ko ak rakk yi ak doom yi ak taalibe yi waaye jël ko teg ko ci loxol général mu ànd ak taalibe yi ak jëwriñ yi ñu nekk ci biir liggéey bi kon yéen ñu ne bitim réew yéen ñu nekk ci réew bi bu leen xeeb benn saaku ciment bu leen naw tonut ciment lu waay am na nga ko indi ci liggéey bi ñu àndandoo takku liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ëllëg moo ñuy jariñ damay wax ni nag sama bokki Baay Faal yi nañu bàyyi xel ni kenn ku ne banque ba nga déposé sa alal bu ëllëgee ca ngay fayee ko te ñun Cheikh Ibrahima Fall mooy sunu banque amatunu mënatunu sañatunu moo ñuy amal moo ñuy manal moo ñuy sañal kon nag moom la ñuy liggéeyal na ñëpp jóg takku taxaw digal leen ñu fi bàyyi ñoo ko fi bàyyi su jeexee mu jeex kon nag gaañi ñu ngi joxe ñëpp dig daje fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall rawatina ñu dëkk ci dëkk bi dimanche ci jot fas nañ fi yéenee daje góor yàlla ñii nag jóguñu fi bis bu ne ñu ngi fi waaye yow mi sori te xam ne yaa ngi waroon a jëkk na nga xam ne dimanche bu ne loo jàpp nañ ko bàyyi ñëw ci kër Cheikh Ibrahima Fall loo am nañ ko andi boo xam ba saako ciment la moo xam camion tuub la moo xam lu mu mën a béton la moo xam fer la moo xam lu maçon di mën a jëfandikoo ñu ngi koy jaayante ba ci ndox ak café ak beñe ak loo xamante ne bii Baay Fall daanu ko yittewoo da ngeen ko bàyyi xel ndigal laa ngoog njëriñ laa ngoog jox leen leen dig daje fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall yal na yàlla defal jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu te yéen réew ngeen te am ngeen ndam li ngeen doon sàkku ngir seeni jëf yàlla yonent Baay Faal njaga mbég nañ ca mbég mu rëy kasaaka Seex Bamba Cheikh Ibra Faal may sa biigi Kumba Faal Cheikh Ibra Faal may sa biigi Kumba Faal Cheikh Ibra Faal waaju xam na xam ne lu Cheikh Bamba bég mu bég ca moom lii la daane mag ñi mu fekkoon kër sëriñ bu mag ba loola moo taxoon ba ñëpp ci xam cëram ca Cheikh Bamba lu Cheikh Bamba wax mu daa di wax lu Cheikh Bamba aaye mu daa di bàyyi nit yonent bu dégg aaye lu ci xamul faal Cheikh Ibrahima yi sa biigi Kumba Faal
masula jéegu jëm ci lenn lu dul ndigali boo ci baay fallu lu ci xamul maam Cheikh Ibra Fall maami baay Ngunda Fall baayu Cheikh Abdou Sakour Fall